xale yu jigéen yu bari seen ndaw seey na ci seen yaram plaisir bu ëpp te amagoo borom kër day tax sa ndaw day seey ci sa yaram ñi jàng ilmu nafs xam nañ li may wax dama ni jëflante góor moo xam da ngeen a jege moo xam da ngeen a sori yoo ay wax yoo xamante ni bii ak ay jëf ak ay geste nga nekk ca mën nga am borom kër du la fekkee nam la war a fekkee lan moo ko fi jaar te kii def noonu bëggul ku ko def rakkam de mais yow yaa ñàkk fayda moo tax mu lay def loolu il faut ñu ragalaat yàlla jigéen na delluwaat ci keppaar gi nga xam ne islaam foofu la ko teg islaam bi mu laataa ñëw jigéen nekkul woon dara islaam moo ko def dara ba tey mu mën a def dara kon jigéen na taxaw xam boppam moom mooy kan xale jigéen yi dangeen di transparent ci seen kanamu waajur yi daa métti nga jur sa doom bu jigéen ba pare mu am jikko yu nekk ci moom te yow mi yaayam musoo mel noonu